vraiment jaaxle naa ci parce que Sénégal dafa sëngeem li tax Sénégal sëngeem mooy ñun à l'époque ànd nañ ak Ablaye Wade def la politique. te ne jóg nañ di yàq li nu moom ay saay-saay dinañ ci dugg ay nit dinañ ci raxloo am na ay nit ñoo xam ne ay mercenaires lañ am na ay nit ñoo xam ne ay gang lañ ñi ngi fii ci sous raison bi ñi dëkk feneen ak feneen mën nañ dégg ne Sénégal am na coow dëkk bi nar na tàkk ñu ñëw profito ci taal ay di daal di sàcc cambriolé ay bagages yi jàmbur loolu am na ci bi nga xamante ne 23 bële passé gis nañ ay nit ñoo xam ne seen yoon nekku ci benn certain Diop et frère wala benn Fall et frère ñu liggéey ba am seen alal construire seen liggéeyu bopp seen business bopp di ci gagné dara ay sénégalais lambda di ci gagné dara mais ñu taal ko yàq ko d'accorduma ci taal bi d'accorduma ci yàq bi mën nañ xeex li nga xamante ne moom lañ bëgg mën nañ ñaxtu mën nañ def lépp mais buñ yàq li nga xam ne ay sénégalais ñoo ciy dund ay sénégalais ñoo ko moom donc nañu préserver li nga xam ne moom lañ moom nañ préserver li nga xamante ne ay ressources la yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom ay sénégalais c'est leur gagne-pain ñoo ciy fexe dund ñoom ak seen i famille donc li nga xamante ne moom moo am ba des moo di ñoom xam nañ li nga xam ne noonu lañ mën a def ba wane seen naqar ba opinion internationale bi jot ci te duñ yàq duñ taal yàq bi ak taal bi damay wax ne ay du wees ay mën na romb bopp borom ndax kenn xamul fu muy tàmbale aw ay fekk yaa ngi koy dégg muccagóot ci donc mën nañ taal benn Auchan ñu baal ma ñu mu laal kër gam dendal laal famille mën nañ taal place jàmbur mën nañ attaquer boutique jàmbur te loolu vraiment c'est des attaques yoo xam ne d'accorduñ ci ànduñ ci mën nañ naqarlu mën nañ ñaxtu waaye nag di taal ak a yàq loolu moom d'accord surtout loo xam ne ñun ñoo ko moom ñun les Sénégalais Macky Sall moomu ko Ousmane Sonko moom c'est le Sénégal moo ko moom donc loolu ñu bañ ko yàq préserver ko. vraiment jaaxle naa ci parce que Sénégal dafa sëngeem li tax Sénégal sëngeem mooy ñun à l'époque ànd nañ ak Ablaye Wade def la politique mais politique Sénégal nii ma gis ñu koy defee dinañ dugg sa vie privée dinañ dugg sa biir ménage dugg ci sa biir liggéey dugg ci sa biir njaboot victime